nombak Abdurahman ibnu Awuf wala Abdurahman ibnu Awus moo xam nu ko waay mën a waxee moom nag bokkoon na ci saxaaba yi nga xam ni moo ëppoon alal ci saxaaba yi wërsëgam nag kenn mënu ko woon misaal bañ na ko ba ay caabi magasin da boo waraan wër benn caabi da ngay tàmbali teel a tàmbali ngir nga mën koo gis ndax nee nañ daan na def at nga tëw a gis ay caabeem kon kooku bari woon na alal saxaaba yi nag ndeysaan lañu yoroon dañoo doon ñu baax ñu xamal ko ay nit mag ñi jël loolu rëdd ko def koy talsam mu doon ay yoon yu gaaw ñu ci liggéey nomba gi nag man dama jàpp ni mag ñi dañoo doon bañ lu bari ñu dugg ci moo waral nu bàyyi ko fi nomba gi ma ngi dox ci wàllum ubbiku wërsëg koo xam ni dafa bëgg alal yomb ko wërsëg nag bu ko liggéey kese doon maye bari na ñoo xam ne ñoo gën a nangu coono fii ci Sénégal ñoo fi gën a ñàkk wërsëg da nga war a am gàllaaj tey boo xoolee ñu mel ni gis nga baatin bëgguma sax tudd gis nga baatin bokk na ci liy dëgëral wërsëg ñun du ñuy tubaab kon suñu wërsëg xam nga tubaab tey yàlla daf leen koo suturaale ba lu bari teew na seen dëkk ñun ak ñoom boo doon mesurer suñu départ ñun dañ ñoo reculer teg ñu ci ay garga mboose suñuy tànk di nàcc ñu ne dawal nga dab koo xam ni ci tali bu nooy lañ ko tegal 4x4 ñu ne la dabal 4x4 bi da ngay nax sa bopp rek waaye bi wallaay yàlla xam na ni doo génn garga mboose te faatoo xanaa kéemaan miracle li ñuy woowee miracle am nga génn garga mboose kooku mooy kii tëkkale africain bi daan koy xoolal tubaab bi est-ce que dañooy takk gàllaaj tubaab bi seen lépp nooy ba pare kooku lu muy doyeeti gàllaaj ñun nañuy takk gàllaaj de jëw tubaab amul temps ndax moom xamul ku muy jëw moom papa yaay doom lay dundee xarit benn la cay am ñun nag da ngay am junni xarit ak juróom foo xam xaritoo nga fa ñaareel ba ca topp fa nga dëkk ñi nga dëkk la ngay lekk la wallaay àdduna yëpp tënku nañ xam la bët yaa ngi ci yow fu nekk yaa koy dugg beneen bi ci topp mooy tubaab est-ce que dafa tal mbokkam ba mbokkam di ko xeex tubaab talu ko mbokkam a koy xeex dama leen ni misaal bu ndaw ab yalwaankat boo ñëwoon ci moom da ngaa foog ni day ñee milliardaire bi ñeewul milliardaire bi xam nga kan la ñee yalwaankat beneen bi nekk ci wetam te di yalwaan lu ëpp la muy yalwaan loolu rek doy na misaal da ngay am say mbokk jege ñaale ñu baax loolu wanoon la benn jikko nga commencé di defaru say mbir commencé dox ñu mel ni du ñoom ñu noonoo la bañ la commencé laa jurali sikk ba sa gàcce gi gën a ndaw seen xol day féex dama cee jox ay nit nomba gi ñu gis ci loolu nomba gi nag teggi tuuma la mooy nit ñi dañuy gis sa alal te duñ ko mën a dog am force moom nag ña ngi koy joxe njëggu xéewale gu am taw féex mooy 150 000 am na ñu may laaj ba tey lu waral mu génne 140 000 code la ma nga ca biir ci soo bi ma ci génnee nii lan la bu màggat kii wu 140 000 la joxe woon man nangu ko ci moom jox ko bu 150 te amul dafa yokk 10 000 de 150 000 la compté waat teg ci taabul ji négocié wu ma ci waaw loo xam ne njëg gi dama ko waroon a nattu au minimum lu mu gàtt nga war a joxe téeméeri junni ñu defal la ko 150 000 fanweeri junni lii laa man nit nag am na loo xam ne bu ko defee ngir jamono ni mu tolleeg yéen ak doole amatul te ñu baree bari bëgg na noo ut gàllaaj gu baax waaye amuñu moyen mbaa xamuñu fan lañ koy wute moodu yi laa ci gën a yërëm dañoo yónnee ndeysaan da nga gis moodu boo xam ne ay at ma nga Europe nekk fi gën a baax fi gën a nooy gën a jege ca am ba ñibbi si Sénégal ñam fi bàyyi ku mu wëlbateeku fekk la yaa ngeeg teene ku mu wëlbateeku fekk la yaa ngeeg ñaari soxna mbaa ñetti soxna nekk sa gundaandaat moom mi nekk Europe du lekk gu baax wéet na expecté suba expecté ngoon mu xam sa lay dundee ay maafe tàngalaat ay ñang yooyu lay dundee mel ni ku nekk armée ñibbi ci Sénégal dara mënul dox ngal la utal mu Abdourahman ibn wallahi maa leen fi nekkal ndeysaan borom machine à laver gi waaw mangoog rek waaw ca kaw ca kanam yal na yàlla barkeel du lépp moo yomba wax woo leen ma ci numéro boobu mbaa ngeen bàyyi vocal boo leen ma jotul bàyyi leen boo leen ma jotul léegi ne faaw ngeen jot ma déedéet du chaque jour te damaa war a nekk di faj wala ma nekk di recevoir wala ma nekk ci leneen waaye nag chaque jour maa ngi ci liggéey bi juguma fenn
4 heures du matin ku koy xëy balaa maa wàcc 0 heure moo tax fu ma tëdd nelaw moom la ma son di tooñee léeg-léeg day saat yow foo tëdd nelaw sa jàmm bëri wala ko dara way sonn dégg nga kon nag dee leen comprendre daanaka suñuy nelaw du diis lool léeg-léeg nii bu ma jàllalee ba 6 heures damay tiit parce que damay xam ne liggéey bu bari moo ma war waaw di biig rek loolu ma daal 22 heures yeewu 6 heures damaa tiit ndax liggéey dalay xaar dégg nga loolu rek moo tax ndeysaan lu baree ba léeg-léeg nit woote ne Abdourahmane bi laa amoon damaa bëgg nga jox ma bu 150 000 am na ñoo xam ne bu ñetti bëti dañ ma cee topp ba tey bii nag looloo tax ma éviter ko ndax dafa am ñoo xam ne dañoo amoon bu ñetti bëti am ñoo xam ne bu 140 léegi nag bii dafa boolee doole ñaar yooyu am na nag juróom-ñaari ndabu càngat bu accès rek dama lay expliquer niñ koy defee sàngat bu njëkk mooy faxas yaram bi ba mu set wecc beneen ba ca topp mooy ubbi jalaalul kaw ni sirru dunya ay yeneeni mbir yal na yàlla barkeel yal na yàlla barkeel yal na yàlla barkeel kontaan nañ lool lu nu dugal ci nomba rek day saat nit day gis ñoo xam ne amoon nañ nomba gi sax dañ lay boole laat ak nit wala nit ñoom ñaar doon nañ ci waxtaan ñu yëkkatiwaat vidéo jox ko ñoom it ñoo may soññ ci vidéo defaatal ci vidéo nomba bi woote leen ci numéro boobu mooy 78 287 25 44 78 287 25 44 incha allah ngeen jot Abdourahmane seen aajo faju jërëjëf mu ca mos